أعوذ بالله السميع العليم من إبليس الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokk julli di mbokk taalibe yi ginnaaw bañ sant yàlla subhanahu wa taala ñu ngi julli ci yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wa salaam di ñaanal bu baax alxalifatu am Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbakke yàlla na fi yàgguloo ci wér. di ko ñaanal sëñ Mbay Si Mansour xalifa Tiwaawan suñu borom yàggal ko fi lool mu ànd ko wér. ñu leen nuyu di leen ziar baax ndongale Abdoulahi Kébé moom fas yéene ànd ak yéen ci seen émission bi nga xam ne baaxoon na ko ànd ak yéen ci sek aljumaa incha allahu taala ñu fas yéene ànd ak yéen ci seen waxtaan. tey nag sunu tomb tey ñu jëmale ko ci tomb bu am solo te mooy jihaadu nafs, mooy doomu aadama bi nan lay def ba xeex ak bakkanam ba yi nga xam ne moo koy gàllankoor ci àddinaam mu mën caa mucc incha allahu taala mooy sunu émission. mbokk yi kon sunu waxtaan ak yéen muy tomb bu am solo te mooy jihaadu nafs, nit ki nan lay def ba xeex ak bakkanam. loolu nag muy tomb bu xóot ci diine, ndax doomu aadama bi mënta bàyyi tere yi ko suñu borom tere, waaye it mënta jëf li ko suñu borom digal lu dul dafa jihaad ak bakkanam. diine sax balaa nga cay nangoo dugg adhéré wu ca fokk da ngay xam condition yam tëral, faw da ngay def jihaadu nafs door a mën a dugg ci diine lislaam. mbokk yi ginnaaw ba nga ca duggee jihaad nag daal dellu taxaw ci sa kanam. jihaad nag dafa bari ay xeet. alquran saa bu tuddee baatub jihaad day jiital jihaad ci alal soo ko indi jihaad ci bakkan. yujaahiduuna bi amwaalihim wa anfusihim. waaye it julli juróom yi doomu aadama bi mënu koo saxal te xeexut ak bakkanam. léegi-léegi mbokk yi mu sedd guy, ndox mi sedd lool, ñu nodd fajar noddaat, nelaw yi neex lool. foofu nag xeex ak sa bakkan képp mooy tax nga mën a jóg sangu wala nga jóg jàpp ci ndox mu sedd moomu, nga mën a bàyyi sa mbàjj mi bàyyi sa lal bi ngir wuy ji woote suñu borom. loolu nag jihaad képp mooy tax nga man ko, te mooy jihaad ak sa bakkan. waaye tamit jihaadu nafs mooy tax suñu borom sant la ne la ci sa alal ji nang ci génnee nangam delloo ko jaamu yàlla yi. jihaad ak sa bakkan mooy tax nga mën a génnee asaka jooji. mbokk yi weeru koor ñëw, sa frigo fees del ak ndawal, nga mën a ñaw sa gimiñ suba ba ngoon doo lekk doo naan ngir jëmmi yàlla. jihaad ak sa bakkan moo la ciy dimbali. mbokk yi suñu borom jox la alal nga mën koo condamné ci banque bi, nga xëy retiré ko dagg ci bee Makka dem boo xante ngir wër Kaaba ga, léegi-léegi ñu fiir la nga daanu. loolu lépp jihaad ak sa bakkan mooy tax jaam bi nangu ko, waaye bu dul loolu lii lépp du mën a nekk. kon loolu mooy njëlbeenu jihaad ci diine. waaye it bu yooyu jàllee am na yeneen jihaad yu ko féete kaw, yooyu tamit am na yeneen jihaad yu ko féete kaw, am na yeneen yu ko féete kaw. mbokk yi arab saa bu waxee baatu jaxdu wala mu ne juxdu bi fatxil jiimi wa dammiha, bu la neexee nga fataa jiim gi wala nga damm ko, bu la neexee nga ne al juxdu, bu la neexee nga ne al jaxdu. bu ci ne signification bi mu lay jox mooy kattan ak énergie. walladina laa yajiduuna illa juhdahum, laay jooju am na ñuy jàng illa juhdahum, am na ñuy jàng illa jahdahum, Xabs ak Warsh. waaye nag bil fatxi sens bi mu lay jox mooy al mushaqatu, coona ak joxe effort. suñ ne jahada daabatahu wa ajhadaha ida amala alayha fi sayri fa qutaqatiha wala ñu ne buñ ne diw sàngam fulaanun diw sàngam xad jahada daabatahu wa ajhadaha, mooy diw kat sonal na fas wi mu war wala daaba ji mu war sarse na ci lu ëpp kattanam. jahada rajulin fii kaza wa kaza ay jadda fiihi wa baalaga, buñ ne jëmm ji def na jaxdu ci mbir sàngam mooy vide na kattanam ba li mu yor lépp mu jeex tàkk ba risetu dara. kon ijtihaad ak tajaawut sens bi mu lay jox ci arab mooy nit ki joxe na kattanam vide ko ba risetu dara. waaye mbokk yi buñ ne jihaad fi sabilillah
moom la alquranul karim di wax ne walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana wa inna allaha la maa almuhsinin gaa yi nga xam ne jihaad ak nañ seen bakkan ñun yàlla mooy jihaadu nafs suñ borom nee na ñooñu day dinaa leen orienté teg leen ci yoon wu jubba ba duñu dëng ba duñu daanu kon tomb bi ñuy waxtaane muy jihaadu nafs ñaari baat la buy joxe benn sens benn xasdu jihaadu nafs an nafs wolof di ko wax bakkan dafa am ñaari sens yu ñu bokk séddoo benn baat bu arab waxee baatum nafs bu njëkk bi moom ma nga ci jublu maanaam mi nga xam ne dafa dajale ñaari kattan yi mooy kattanug mer ak kattanug bànneex ci biir doomu aadama bi bu ñëwee an nafs sens bu njëkk bi mooy nit ki kattanug mer gi nekk ci biiram ak kattanug bànneexam xam nga dañ ne la bul topp sa bànneex waaye it bul topp sa mer te ñaar yooyu benn bu ci nekk munta ñàkk ci doomu aadama bis bu ko ñàkkee rek mu alaku nit ki bu amutul woon mer bu jaan ŋaawoon wut si ko du jël yet du xeex ak moom du ko rey day bàyyi ba mu ñëw rek mu matt ko bu ko defee tooke ja dangar ja daal koy faat kon mer yàlla xam na solo si mer am ba tax mu def ko ci biir doomu aadama ba noppi mu ne la bul topp sa mer sensu ñaareel bi mooy bànneex mbokk yi suñu borom xam na li tax mu def ko ci nit malgré tere na la nelaw te nelaw bànneex la suñu borom bu deful woon bànneex ci nelaw bu deful woon bànneex ci lekk kon nit ki du lekk du naan du nelaw ndax ku nekk xam na lekk ak naan bànneex la waaye it am na ay coono yi ci nekk coono yi ci nit kii daj bu ci bànneex amul woon ca ndugg maag togg baag dépense baag kon nit ki du lekk du naan su ko defee xiif daal di koy rey doomu aadama jeex tàkk ci kaw suuf suñ borom nag xam secret boobu moo tax mu def lekk ak naan mu def ca bànneex mu def nelaw mu def ci bànneex ak yéen ca gannaaw yéen ca mën a wax ak yéen ca munta wax kon suñ borom rabbana ma xalaqta hada batilan subhanaka faqina azaba annar li mu def xam na ko kon loolu mooy sens bu njëkk bi ci arab bu waxee baatum nas wolof di ko wax bakkan sens bi ci des nag mooy li ahlu tasawuf di jëfandikoo ci lu gën a bari bu ñu tuddee baatum nas mooy cosaan li nga xam ne dajale na mboolem melokaan yu négatif ci doomu aadama bi bu ñu ne nag laa budda min mujahada nafsu wa kasfi shahawatiha ma nga ci jublu bakkan bi alayhi salaatu wasalaam di wax ne mooy sa noon bii la gën a noonoo ci kaw suuf kooku mooy sa bakkan bi nekk sa diggante ñaari sàll wet yi ñaareelu maanaa bi bu ñu nee an nafs wala di ko wax bakkan ba tey bakkan boobu di melokaan di gën a siiw boobu waxtu bu ne dégg ca roon ndigalu suñu borom amatul benn baj-baj kontul bànneexam tamaaman su boobaa moom la ñuy tuddee an nafsul mutmainna moom la alquran di wax ne yaa ayyuhatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadxuli fi ibadi wadxuli jannati bakkan boobu kat day daal di dugg àjjana ca saasa kooku mooy nafsul mutmainna bu ne an nafsu bakkan ci maanaam mu njëkk ma xel xalaatul bakkan di dellu ci yàlla ndax ku sori suñ borom la ndax dafa bokk ci kuréelu seytaane yi bakkan boobu nag bu fekkee ne dal gi mu dal ci ron ndigalul suñ borom bu fekkee ne dese naa complété boo xante gi muy boo xanteeg an nafsu shahawat bakkan bi nga xam ne lu neex rek la lay laaj xalaatul mukk lu naqare boobaa nag moom la ñuy tuddee an nafsul awaama bakkan bi lay yedd waxtu woo xam ne nag xeexalug bànneexam dafa bàyyili ko rek bànneex njett ko saytaane njett ko loolu mooy an nafsul ammaaratu bi suu'i mooy bakkan bi nga xam ne dafa lay digal lu ñaaw rek nga di ko def ak lu neex sa bakkan mbokk yi kon bu ne jihaadu nafs li mu amu dafa bari sa ñaari loxo yaa nga ca sa ñaari tànk yi sa biir bi sa làmmiñ wi sa pëy mi
sa ñaari nopp yi sa ñaari bët yi loolu mooy ñeenti noonu yi nga xam ne moo la jël doomu aadama bi moom la ñuy tënkee ci nashhadu nuun gi mooy an nafs bakkan sin gi mooy shaytaane inna shaytaana lakum aduwwun fattaxizuhu aduwwa haa gi mooy hawa bànneex daal gi mooy ad dunya Cheikh Ahmadul Khadim nee na seytaane bànneex ak bakkan ak dunya ku leen fetal daan na noon bon yaa noonu la ko si Musaa Ka indee ci daw sakko bokk yi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul nee na ñeenti noonu yooyu muy seytaane ak bànneex ak bakkan ak dunya ñeenti mbëri yooyu ñooy grand combat yi nga xam ne bis bu leen daanee kenn dootu leewatoo ak yow yaay roi des arènes bu mag bi kenn du la ñemee sóoru mbër yooyu nag fooy jaar ba daan leen Cheikhul Khadim nee na kenn ku nekk ci ñoom dafa am nooy bëre ak moom ndax ñoo la dàq bëre bu dee mboot ñoo ko dàq Balla Gaye bu dee xattar bi ñoo ko dàq Modou Lo bu dee sempi ñoo ko dàq guy gi Cheikh Ahmadou Bamba nee na saa bu bëggee jàmbaarloog ñoom sa noon yi mag yooyu muy sa noon bii da bakkan boo bëggee jàmbaarloog moom ba daan ko jël bu set wecci bu arbitre soufflé nee na mooy na nga xiifal sa bakkan bi na nga xiif mooy noon bi nga xam ne mënoo koo daan te xiifaloo sa jëmm ji bokkut ak petit combat yi nga xam ne bala ngaa jàkkaarloog ñoom da ngay entraîné ay weer boole koog naani doom ba buñ la joxee màgg tubaagu fomm nga lekk ko door a bëre te du tee ñu daan la Cheikh Ahmadou Khadim nee na sa noon bii di bakkan saa boobu bëre moom nee na bu njëkk na nga ko xiif jaam bi nag saa bu xiifee cër yëpp poids bi day gën a dolliku ci yàlla di sarse ba fees dell ak leer fa suñ boroom su ko defee sa noon boobu di bakkan bu ngeen jàmbaarloo bu arbitre bi soflee boo ko dóoree mu daanu ndax attanul leer gi mooy fees mooy diis ba day daanu ba du attan combat bi mujj day yàq combat bi léegi nag moo des deuxième combat bi mooy seytaane nag mooy grand combat bi nga xam ne boo ko daanee ñaar ñi ci des duñu nangoo bëri ak yow muy bànneex ak dunya ci kaw nag nga bëri ko ci yoon seytaane nooy bëri ak moom seen premier combat bu ngeen jàkkaarloo bay def face à face bu ko may mu wax si Ahmadou Khadim ne nooy def yow daal saxalal sa làmmiñ di tudd yàlla rek di ko teewlu ci sa xol ndax si kër làmmiñ kese rek mën na la cee daan du tax mu daw la de saxalal sa xol bi mu fees dell ak yàlla di ko teewlu gëm gi di fuur ci sa karaw gi ba di wàcc sa karaw gi ba ak si dënd bi sa làmmiñ di ko tudd xol bi di ko teewlu mooy waral seytaane yàq combat bi ne bëree tuma waaye nag seytaane boo dawee bu dawee sori la fii bëgg àddinaa ngi sa xol nga nekk di réeréelu naan maay roi des arènes bi du tax mu daw ndax moom tudd gi ngay tudd suñu boroom leer googu mooy lakk xol bi mooy tax mu daw yàq combat bi waaye waxtu woo noppee rek ci turu yàlla bañ koo waxati mu del siwaat yégale combat bi ci misaal rek day mel ne xaj bi seex ndawal gi matt ko daw ak moom nga xàcc aw yet wut si ko mu yàbbi ko daal daw fële di meleste ko di la xool waxtu woo tegee yet wi rek mu ñëw dugalaat gimiñ ci ndab li bëgg a seexaat ndawal li loolu nag mooy min charri waswaasi xannaasi alladi wasitu fi suduri naas mina jinni wa naas seytaan nag noonu la mel saa booy tudd yàlla day daw waaye boo noppee rek mu ñëwaat di la jax-jaxee kon loolu si Ahmadou Khadim nee na seytaane moom noonu rek nañu bëreeg moom mooy dee tudd yàlla rek sa xol di ko teewlu ñetteelu combat bi nag di bànneex kooku yomb naa bëreel ndax boo daanee bakkan not seytaane bànneex moom bu ñëwee bu la neexee nga mbot ko bi ci topp di addina nag génnul nit ñi mooy ñee doon supporter ci sa combat bëgg seenu tagg ak bëgg siiw ci seen kanam ak bëgg ñu lay tudd loolu nag ni ngay def ba xeex ak moom wàccee sa bopp woyof ba mel ne xobu garab boole ko doylu tey sant yàlla ndax ñeenti ñooñu di bakkan ak seytaane ak bànneex ak dunya ñoo bokk nu ñuy bëree te kenn koo ci daan yaa ngi néewal doole ay moromam ndax ñoom seen liggéey dafa xaw a niroo kon koo ci daan bu duma ko bu dama màggee taxaw ne lay bëre ak yow kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. doomu aadama bi nag bu mooy yàlla rotee ci xolam mu dàq ko mu rotaat ci sa xol nga dàq ko le façon mooy yàlla bi di gën a bantu xamal ne bakkan la bakkan rek moo la koy digal foo jaar nag boo xeex ak moom nee na del woor del faral di ko xiifal sa bakkan boobu waaye bu fekkee ne mooy yàlla
dafa nekk ci sa xol nga ne ko déedéet nga toog tuuti mu ñëwaat mooy yàlla rotaat ci sa xol nga ne ko mukk du ma ko def nga toog ab diir nga ne mooy yàlla rotaat ci sa xol xamal ne bu baax ne du bakkan seytaane la. kon il faut que nga xam ne seeni jëf mooy tax kenn ku nekk nga xam jaasi ji nga koy dóoree mu daanu kenn ku nekk ci ñoom am na ay mandarga nga bàyyi ci xel bu baax a baax. mbokk yi imaamu Ghazali radiyallahu anhu nee na dara daggul diggante nit ñi ak seen borom lu dul taxaw giñ taxaw di observer nit ñi di toppatoo seen bànneex topp nit rek bëgg a wax dëgg mukk lu ko neex rek nga koy wax. nee na ku sàggan ba dilliwu ci yàlla sa bakkan bii moo la ko yóbbee kon jihaadu nafs nag buñ ko waxee dafa yaatu faw da ngay xeex bëgg daraja xeex bëgg alal xeex bëgg àddina xeex bëgg doomu aadama yi dajaloo nga nekk seen kanam nga xam ne fekk nekkoo njiit la doo am jàmm xeex bëgg a siiw xeex guddaay mbébét nekk ci 2020 di xalaat fekk 2027 nooy def ba tabax sàngam ak nooy def ba nekk milliardaire nooy def ba nekk mairie nooy def nekk député nooy def ba nekk ministère nga dem ba jig étape yooyu yëpp nag sa yitte mooy nekk président de la république te yow kat xeeti jàmm yàlla yi doo ci xalaat mukk faale woo la ca mat ak la matul amoo ci benn mustawa 2020 da ngaa nayoon ren kon yow fexe ba nekk ci maqaama tabe da nga daan faat waxtu ren kon bu la waxtu raw daawoo jox asaka ren na nga fexe ba di nga génnee kon mbokk yi loolu mooy jihaadu nafs il faut da ngay xeex ak sa bakkan jaayanteeg moom mooy tax nga mucc ci doomu aadama yi mbokk yi doomu aadama bi war na di xeex ak bakkanam xeex ak moom bañ ko may dara tibu ñam bi nga seex sax di ko lekk bu ko xeeb xalaatal bu baax dërëm bi nga ko jëndee ndax lew na wala lewul ndox mi ngay naan naka noonu yëre ngay sol naka noonu kër gi nga dëkkee naka noonu soxna si ngay sëyal ba di si am ay doom xalaatal bu baax foo jaar ak moom ba jot ca bokk yi ñàkk jihaad sa bakkan day gën a yëkkati sa bànneex ba muy bajantu ci sa kaw ëpp la doole léegi-léegi ngay taarulu pour nit ñi te boo wéet ak sa borom doo taaru ngir yàlla loolu tamit jihaad sa bakkan moo la si dimbali boo jëmee ci nit ñi defar ba jekk te boo jëmee fa sa borom noo mel baax na loolu nag li muy tekki mooy sa borom nit ñi nga gën a fonk sa borom loolu nag jukkoy naafiq dëgg la nit ki nag war na koy sori jukkoy naafiq nag waroo cee xeeb dara lu ci mel ne rek lu mu ci mën a doon war na di ko bàyyi xel gis ngeen Abdullah ibn Umar bi mu tollee ci sukuraas dee def na diw sàngam nañ ma ko woolu mayel ma ko sama doom jigéen di ñu ne ko lu tax mu ne dama ko ñaanoon te néew ma ko déedéet dama meloon ne lu ko xawoon a dikk te bëgguma tas yaakaaram te it bëgguma dajeeg sama borom ëllëg mukk di ko woon kanamu naafiq kon mbokk yi lii war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax mbokk yi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul nee na bakkan yi doomu aadama yi ñetti xeetu bakkan la amul ñeenteel bakkan bii dafa gore baag ci doyab ngor bakkan bu gore boobu nag kenn du ko waxaale kenn du ko jënd lu waral duñ ko waxaale duñ ko jënd mooy musa xam yàlla musa xam leerug yàlla kooku dafa seey ci biir yàlla du ko waxaale yàlla du ko jënd ndax fañ ko doon jëlee seey na fa ba noppi bakkan ñaareel ba mooy bakkan mu tedd bi mooy bakkanu muminuuna yi jullit ñi nga xam ne ñoo jaayantoo nag rasulullahi inna allaha ashtara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum janna yu joxewoon seen bakkan joxe seen alal joxe seen kër joxe seen doom ngir jaayanteeg rasulullah alayhi salaam ñooy bakkan yu tedd ñooy ñaareelu bakkan yi waaye ñetteelu bakkan bi mooy way weddi yi yal na ci yàlla musal Cheikh Ahmadou Bamba noonu la partagé bakkan yi kon nañ ci bàyyi xel mooy bakkan yu tedd yi nga xam ne ñooy ñi jaayantoo nag alayhi salaatu wasalaam te bayaatu ridwaan bokk yi Cheikh Abdul Qadir Jaylaani radiyallahu anhu ci téeréem bu ñuy tudde al fuyudaat rabbaniya partagé na fa bakkan yi doomu aadama yi ba def ko juróom-ñaari bakkan mu ne bakkan bu ci nekk nag indil na la julli gooy julli ak tur yàlla wooy sikkar nangami junni woon waxtu woo ko tàmmalee teewlu ko da ngay toxoo ci bakkan sàngam yéeg ci bakkan sàngam julli fa ay julli weer dafa tur yàlla wi nangami junni woon dem ci bakkan sàngam jóge fa dem ci bakkan sàngam noonu ngay def baag ci an nafsul ammaara nga jóge ci dem ci nafsul lawaama jóge ci dem ci nafsul mutmainna dem ci nafsul radiya dem ci mardiya baag ci an nafsul kaamila an nafsul kaamila nag mooy bakkan bi nga xam ne amul benn couleur ala bi zikrillahi tatmainu xulubu yàlla nañ suñu borom boole mbokk yi ko ñu wax Abdullah ibn Abbas bi mu toll ci sukuraas di waaj a faatu danoo dégg luy def tal di wax ci biiru kàngam ci biir boppam
loolu nag mooy yaa ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbika radiyatan mardiya fadxuli fi ibadi wadxuli jannati. waaye nag la kaddu gi daanu nag lu mel ne picc weex tàll ne për génne ci paxi bakkan yi di naaw ba ne mes ci biir asamaan si. kooku nag ku ne xam ne bakkan boobu bakkan bi mu faatoo mooy bakkanu an nafsul mardiya al kaamila, mooy bakkan bi nga xam ne moom ma sëkk moom la suñu borom gërëm. ñooñu nag mooy inna allaha ashtara minal muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna, yàlla suñu borom boole. kii melakaanu jihaadu nafs nag kersa da caa bokk. am kersa sa diggante ak sa borom, am kersa sa diggante ak nit ñi, ak di fëglu suñu borom ci màggam gi di ko teewlu. Cheikh Ahmadou Bamba nee na mbañum rus day mooy mbokkum diine, fu mu newul diine wéet na, diine nekkatu fa. nit ki rusul def dara, rus ta wax dara. gëm yàlla nekkatul ci doomu aadama bi, ndax kersa mbokk yi mooy njëlbeenu ma xaamam ñi jege yàlla. mbokk yi xam naa kon dañuy wàccee foofu suñu kaddu incha allahu taala ba bii di ñëwaat ñuy yeggale ko. xam naa ne bii di ñëwaat moom fi ñuy jëmale suñu waxtaan mooy kersa ak fuglu màgg suñu borom bi. doomu aadama bi nan lay def ba am kersa ci diggam ak boromam ak kersa ci diggante ak nit ñi, bi maanaa la ñuy wax mbañum rus daal. bii di ñëwaat naka ñëpp bàyyi xel, moom la ñuy fas yéene waxtaan tomb boobu incha allahu taala. ñu ngi leen jéggalu baax a baax. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.